Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko gindee. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyoo fii si Touba Évry fii ci dëkk bii di Paris fekk fi nag suñu jëwriñ Seydina Omar Ba mi ñëpp xam di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla si passeefam ak pas-pasam ak dogom ci yoon bi yaakaar naa ne bu ñu ko waxee mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy topp di mbokki taalibe yi xam nañ ci lu leer ci taxawaay bi am solo bi nga xamante ne am na ko ci yoonu murit di borom xam-xam bu ñu rafetlu xam-xamam. di ko ziar bu baax a baax kon fekk si ko fii ci Touba Évry parce que waxtaan ak moom nag mbokk yi xam ngeen ni lii actualité bi di nag bésub màggalu pour Touba di ñaan yàlla nañ si àgg ak jàmm xam ngeen ni ñu ngi si weeru safar bi dugg nañ si ak jàmm Seydina Omar Ba di la ziar bu baax gannaaw bi ñu ziaree Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye di ziar bu baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall ndax xam nga ni jamono ji ñun Baye Fall yi ñu ngi si mbale ma ndax benn fanu safar moom xam ngeen ni Baye Fall yi fépp fu ñu war a mën a dugg ci dëkk bu sell ba di Touba danañ fa dugg ngir nag daal di laabal dëkk bi laab na waaye nag jéem a taxawaat dëkk yu baax ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla nañ ko yàgg a ànd ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Seydina Omar ñu ngi lay ziar bu baax a baax tey ñu fekk leen fii si Touba Évry di la ziar bu baax a baax di ziar nag soxna Awa Tall Ba moom it di ko ziar bu baax a baax si xam-xam bu rafet bi moom it di ku ñëpp xam moom it si taxawaay bu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw xasida Serigne Touba yi xasaayidu Serigne Touba yi ñaan suñu borom sàmm ko ak mboolem njaboot gi. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Seydina Alioune Badara Ndim maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci seen jotaay bu am solo bii ak ci waxtu yu am solo yii ni nga ko waxee. ñu ngi bég lool ci jéego yi ngeen def yu nu jomb la ñu ngi ñaan suñu borom mu def ko tawféex ak barke. te jéego bu ngeen seqi rek mu doon ngërëmul Sëñ Tuubaa ndax dañuy wax ni ngërëmul Sëñ Tuubaa def lu la ko may maanaam yegg ci àq ju la ko may jafe na lool kon sëñ bi moo koy baaxee rek ku ko soob waaye mbir mu doon rek na nga ci sàkk ngërëmul Sëñ Tuubaa kon jotaay bii yàlla na ci suñu borom sukkandiku ba sarax nu ngërëmul Sëriñ Tuubaa nga xam ni moom la ñuy xeeñtu saa su ne. maa ngi soof samay kàddu ci sa yos di ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha te ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te gën a dëgëral taxawaay bi waaw taxawaay bu yéeme la boo xam ni maa ngi yaakaar ni sax dinañu dem ay at ca kanam ñuy soog a xam ana moom ban taxawaay la amoon loolu xam naa ni danañ ci ñëw xëy na. di ziar bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda ni nga ko waxee ñaan suñu borom yàggal ko fi moom itam ngir seen taxawaay ci yoon wi mënu see ñàkk ndax yoon wi sax mooy ñoom waaye loolu xëy naa yeneen développement lay laaj. kon ñu ngi lay sant bu baax sëñ Alioune di sant bu baax sëñ Mamour Ndaw mi ngeen àndal di ci bég bu ngeen ñëwoon dong sax ma gis leen ngeen delluwaat dinaa ci bég rawatina nag jotaay bu am solo bii ñu fas yéene séq. jërëjëf li jërëjëfati fi nga ko tàmbalee foofu sax li ñu koy yóbbee Cheikh Mouhamadul Mountakha ni nga ko waxee taxawaayam ci diina yi taxawaayam ci yoonu murit yàlla na ko sunu borom gën a yàggal loolu te moo ànd ak wér nga xamante ni ba mu toogee ba léegi mu ngi posé ay actes yoo xamante ni balaa nga koy jàngat bay jàll rek mu teg beneen boo xamante ni nga xamante si Mountakha dañuy faral di wax naan maanaam jamono ji muy dund jamono ji ñu bokk ak moom di dund mu am lim ñu rawee kii man la lool Cheikh Mouhamadul Mountakha noo ko jàngatee. waaw suñ Mountakha day jullit àqan di murit sadix loolu su ma ci yemoon rek ci ko xam lu di jullit àqan xam li sëriñ bi wax ni mooy murit sadix da nga xam ne taxawaay bii mu am rek moom la mën a am taxawaay bi nag dafa mel ni dafa kawe ba faw ñu wàcce ko ba càmbar ko gis ko ak suñu gët yi nga xam ni dinañ ci mën a jariñu ndax damay yaakaar ni moom su wàccut wala jéemu ñoo càmbar mbiram ci ni ñu gise ñun mën nañ cee bañ a jariñu ndax lim nu rawee dafa bari jullit àqan la boo xam ni benn misaal rek lañ ciy joxe am na lu fi xew at yi yëpp ci àdduna bi ma gis ni lañ ci war a wax sax waxaguñ ko ci. dëgg la ndax maa ngi yaakaar ni 2020 la ndaje mi nga xam ni moo fi am di mel ndaje ci àdduna dajale ay millions yi nit Touba rek la xew. dëgg la
te loolu dégg gu ma ba tey ñu waxe ko noonu te ki tax mu am mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha sama classe gii sax nga xam ni sunu pas-pas xëy na dese naa dëgër doon nañu am ay xalaat ci mbir mi waaye ba mu ne corona jàmmub yàlla la am ci sax suñu may xarit yu ni suñu mbokkum taalibe la ci la nga xam ni kii fi mu nekk ak fi ñu bari nekk bokkul li tax nga xam ni balaa ñoo xam dëgg-dëgg li mu liggéeyal lislaam ay at ca kanam mooy lan dafa am ñaar yu fi masane mooy xisbullah ak xisbu sheytaan ñi nga xam ni ñoo nangu kilifteefug yàlla gi ak ñi nga xam ni dañ ko wan ginnaaw jàpp ni mën nañoo am geneen kilifa gu dul yàlla te yàlla wax ni képp ku génn ci kilifteefam ci kilifteefug sheytaane nga ne kon diggante xisbullah ak xisbu sheytaan ñoo fi nekk am lu xew loo xam ni dafa gën a wane loolu maanaam ab jaam boo xam ni gëm na yàlla di jullit yàlla suñu borom rek moo war a doon constante ci moom constante mooy loo xam ni du yëngatu mukk du yànq mukk du soppiku mukk mooy gëm gi nga gëm ni yàlla lu am moo ko amal loolu moo li jëkk ci jullit bi la cee tukkee nag mooy dara du xew dara du yëngu dara du am ndara du dafa soob yàlla suñu borom foofu la pas-pasu jullit tàmbalee foofa lay faste ko di wow waaye du weesu foofu lu mu gën di wow dafa war di gën di dëgëral loolu kon lu xew rek da nga koy delloo ci yàlla kon nag ndigali yàlla yi ak i tereem du soppiku mukk ndax dangaa dugg ci kilifteefug yàlla am ñu ni ñoom kilifteefug yàlla nanguwuñ ko am yeneen pexe yu ñuy def ñoom ngir aaru wala ngir doxal seen àdduna ngir jàpp ni mën nañoo am àdduna ju yàlla amul aw yoon bi corona bi xewee nag dafa am lu ci xew mooy dañoo wax ni bi suñ mun taxaw xëy ne jaamu bu yàlla la kon am na nu ñoo war a doxee ngir ay doomu aadama lañu xëy na war nañoo moy toog yooyu waaye dañoo war a gëm ni bakken kenn du ko jël ku dul suñu borom waaw léegi nag yow soo bàyyee pas-pas boobu wàññi sa jaamu yàlla wala nga bàyyi ko wala nga xaw koo yolomal ngir dangaa gis ni war ngaa am yeneen i pexe yu la sowe kon yaa ngi bàyyi autorité suñu borom di nangul keneen autorité te bu ñu demee ba ci at dinañ gis ni ña nga xam ni ñoo saxoon ci suñu borom sax ci moom wóolu ko ñooñu rek ñooy mën a wax ci turu lislaam ndax lislaam gëm suñu borom moo ko lal gëmi dogalam gëm ni lu am moo ko waral bu fekkee nag da ngaa yonjox ba bàyyi ko dem defi leneen bu ëllëgee soo ñëwee naan suñu borom ak yàlla dinañ la ah yow kat bu nu fontoo ndax ba mu mittee ba mitti sàkkoon ngay pexe jëm si ci suñuy pexe ñun wëlif sa borom kon lii man yaakaar naa ni mooy li ñu war a gën a xamal adduna bi gën a xamle ni Sëñ Muntaxa daal yàlla na ko suñu borom yàggal téwéral amiin waaye ab joxoñam léeg-léeg dañuy jege lool damay wax ni ab làmp leeral la ko tax a jóg waaye na làmp bi jëm nee ndax bu ñu ne ko tay ci say bët doo gis maanaam dootoo gis la ko taxaw na jóg dootul am ndax dalay éblouir loolu defe naa moo ngi dal ci Sëñ Muntaxa dal ñu ci Sëñ Tuubaa itam dëgg la dal ñu ci Cheikh Ibra waaye loolu xëy na danañ ci jox ndax fi ñu wax si Cheikh Mouhamadou Mountakha ba indi exemple bu am solo bi dina xew-xew boo xamante ni jaaxaloon na àdduna 2020 ni nga ko waxee ak ni mu ko téye ni mu ko réglé mel na ni taarix jox na ko dëgg histoire jox na ko raison ndax ba muy taxaw naan jaamug yàlla la nga dégg dëkk yi si àdduna bi yëpp ba si dëkku jullit yi tëj seeni juma mu xaw a doy waar lool ba ñu demee ba si kanam ñi yor sañ-sañu dogal si dëkk yu mag yi dañoo taxaw ni nañu xool nan la ñuy jàngee ngir dund ak virus bi. Voilà, il faut vivre avec le virus. Exactement. te loolu damay wax ne maa ngi koy wax sax ci benn télé waaw maa ngi koy wax ci benn télé ba ma biñ ma ko laajee ma ni leen loolu ca njëlbéen la ñu waroon a xalaat loolu. waaw xam ni loo xam ne xamoo ko fi indi. xamoo ban diir la fiy def. xamoo lu ko tax a jóg xamoo kañ la fiy jóg. la nga man mooy dund ak moom. nga xam Sëñ Muntaxa moom joxoñoon nañu ko yàgg moom. moom musta dañ ci xam ni dañoo war a dund ak moom. waaye sama classe gii nag dañoo xaw a yoo jox moo tax ñu mel ni Sëñ Muntaxa dañuy baax ci jamono ju ne. xam ni dañuy dellu si waat pas-pas. dellu si waat la nga xam ni moo daloon Sëñ Tuubaa bi nga xamee ni jàmmaarloo naa ak ñam jàmmaarlool bañ yóbbu ko fuñ ko yóbbu. la muy firndeel mooy gëm yàlla ak doyloo yàlla ak sax ci dogu. ci wowal sa pas-pas moom rek mooy triompher ci lépp loo xam ne du moom waaw adduna nag day dox ba
mbir mi nekk lu matérialiste économiciste yi coow yi bari ba léegi sax ñu jàpp ne supériorité matérielle am na alors que supériorité spirituelle moo gën a fort ndax sëñ Touba kenn mus ta dégg ñu ni ca xarem ba la sama bañu diw dame wala ca la diw foxaje amut te moo ne wax na ni li mu bëggoon am na ko kon kooku lii différence am rek li nga xam ne moo indi sëñ Touba li mu am diggante ba muy tàmbali ak ba muy noppi wóolu yàlla wàkkilu ci yàlla gëm yàlla gu dëggu moo ko may différence bi loolu rek la ndax bu dul loolu doo gis lu sëñ Touba wuuteeg ñu ci des ndax ñu ci des ku ci nekk am na yoon woo jaaroon am nga pas-pas boo amoon waaye doogug sëñ Touba ak ndimbalul yàlla lu ko yàlla dimbali tax na mu am li mu am ba fi mu ne nii jamono lu mu yàgg-yàgg lu mu soppiku lu mën a xew adversité bu mën a am dellu ci suñu borom rek moo ciy génn ab jullit waaw la ci des lépp dañ la koy xoymet nii nga foog ni am na ay solution fekk dara ay naxee la rek solution macha allah dafa bëggoon ñu jàngat tuuti rek lu jëm si benn ponk ci discours bu riche bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na suñu borom yàggal loolu te ànd ak wér mooy li nga wax maanaam dimension am ak gis-gisam xalaatam maanaam daf ñoo dépassé lu sori ci traditionnel discours bi nga xamante ne mu ngi koy def benn fanu safar daf see wax si biir wax ji ni ñaar rek a fi nekk ki dëkk Touba na doyloo sëriñ bi ki nga xamante ni day ñëw Touba di fi wut si sëñ bi nay wut si sëñ bi képp te yem si maanaam nga xamante ni joxoñ na ku ci nekk te ñaari parti yooyu rek ñoo si am ana nañ nga jàngatee discours am bu riche boobu wut si sëñ bi ak doyloo sëriñ bi dafa wax ñi dëkk Touba ak ñi ñëw Touba waaye sëñ Mountakha li mu jublu wax rek mooy loolu mooy wut si sëriñ bi ak doyloo sëriñ bi ndax ñaar yooyu doo ko génn ndax da ngay nekk Touba rek wala nga jub si Touba ña ca des nag waxuñu leen ndax koo xam ne kii nangoo kilifteef ak yàlla wala nangoo goo ko bokk kooku sëñ Mountakha xëy na lii muy wax ci lii mën na laa bañ a concerné waaye kon dafay jubloo wax rek ni mu ko yàgg a waxee xam sëriñ bi moom sax day wax ni murid yi daanaka lu ñu taxawal ba fi mu ne ci Pastef lañ ko taxawale waaye xam gi mën nañu jural loo xam ni jéem a xam sëriñ bi jéem a xam li muy xaar ci noonu jéem a xam ni ñu war a mel jéem a xam ana fu ñu war a teg suñu tànk loolu dana may ñi nga xam ne ñooy tuddoo sëriñ bi ñu nekk exemple boo xam ni ndax sëñ Badara maanaam damay wax ni léeg-léeg samay xarit léeg-léeg dañ ma koy laaj naan ma yéen communauté mouride ni ngeen solidaire ni ngeen ànde ni ngeen amee solidarité ci seen biir ni ngeen amee puissance dañuy wax sax dañoo am influence économique dañoo am influence politique ma ne leen moo ne day takkatoo gi ngeen yaakaar ak maanaam dox bi dëgg-dëgg bu ma ko sañoon dama naan 10% ci lañ nekk te loolu dama optimiste ci sama bopp laa ko xool waaye suñu gënoon a yéeg ba mu yegg 50% adduna du ñu attan kenn dootul xam nu mu demee kon xam nga potentiel bi moom la Sëñ Mountakha di wax bi muy wax ci wàllu université bi maa ngi koy leeral jamono yële ma ni sëñ bi su fekkee ne dafa wax ni day taxawal université te université yu bari yi gën a mag ay 2-3 siècles la ñu am kon sëñ bi waxul ak waa tey waaw mu ngi bàyyi xel li nga xam ni dina ñëw ci siècle bii ñu nekk ak ba ca topp ak ba ca toppaat ci discours pose première pierre bi sax wax na ko mu ngoog lii nii nga xamante ne ay ñetti téeméeri at mu ngoog la jël loolu mooy gis-gisam bu sori waaw ndax suñ borom dafa amul makkaan amul zaman dëgg la amul lu koy tënk ci géographie wala ci espace macha allah wala ci temps ba tax na jullit bi fu mën a nekk rek nay dund loolu dëgg la waaw xam ni ñu ngi fii toog sëñ Alioune Badara waaye ay minutes ci ginnaaw na fu ñu nekkoon. dëgg la te yaakaaruma ni sax ñu ngi ci même jataay bi ba nga ni ndax jamono ni muy soppi koo duñ ko gis am na bët yi sax duñ ko gis li tax man leen nekkuñu ci benn jataay bi sànq bi ñuy waaj a tàmbali yaa ngi naa man nañu gaaw balaa jant so kon amul benn waxtu bu ñuy jàll boo xam ni na jaww ji meloon na espace bi meloon na la mel loolu soo ko xasee xam yow nekkal ci li nga war a nekk rek jubalal sa borom dëgmalal sa borom te it xam ne adduna gii du jag ndax ñooñu ko gën a xam Sëñ Mountakha boo ko déggee ni muy waxee di nga xam ne bàyyi na loolu xel waaye mën naa nag mel noo xam ni dinañu mën a may ñu jaamu suñu borom jaamu gu teey ba bu ñuy jóge fii suñu xel dal ci moom loolu rek moo am solo loolu rek am solo macha allah Seydina Omar Ba sànq sa biir wax yaa ngi naan yoonu murit ak solidarité bi saa su ne lay doon waaye kañ lay gën a feeñ mooy weeru safar bu teroo
sànq yaa ngi tudd waa Thiès niñ ko doon feeñalee seenu mbégte waa Njaareem seen marche boobu ñuy def saa su ne di si ziar bu baax a baax askanu Njaareem marche bu am solo boo xamante ne képp ñëpp ay génn dëkk bu sell ba di Touba moom gis nga tàmbali nañ ndax suñu mbokk Baye Fall ni ñu ko waxee ñoo ngi bale dëkk ba weeru safar bis bu mag bii nga xamante ne moom lañ dëgmal di fukki fan ak juróom-ñetti si weeru safar di bis boo xamante ne moom képp kuy murit bis boobu xanaa moo la tax di dund. dëgg la maanaam bis bi moom dafa nga koy natt ci ana bi sëriñ bi ne am na li mu bëggoon am na ko li nga xam ne moo doon ay nattu di yokk bis bu set at mu ne ba bis ñu ne ko jeex na xéwali kon mooy yokk bis bu set at mu ne bis bi moom dayoo bi duñ ko xam ndax sëriñ bi ci boppam moo naqaree xam. waaw ndax moom ci boppam wax na ni dees ko xam. waaye kon da ngay nattale ana Sëriñ Tuubaa lu mu bëggoon ak lu mu am kon. lu mu bëggoon ak lu mu am. li mu bëggoon nag moom moo ko xam waaye am na lu mu ñu ci wax. ndax ba muy bëgg li mu bëgg boobu am na lu mu am ba noppi. te loola doyul na sëkk ñu bari ñoo xam ni ba mu tollee ca dayo booba. joxoon nañ leen ko ñooñu doyoon na leen sëkk waaye mu wax ni suñ borom xamal na ko ni mooy xaadimu rasul laata moo dem kon sëriñ bi li mu wuti woon moom ku dul sëñ bi xamu ko. dëgg la ndax li nga xam ni moom la ñu mën a wax muy damay liggéey ak nu yonent bi wala nekk sa saytu sa jamono moom ko xut bu xaws wala yu demee noonu nga xam ne yooyu yëpp jot na ko wax ñu wax ne joxe na ko sax soog a laxasaayu nag di wuti loo xam ni kenn xamul lu mu doon kon loolu nga xam garaat bu waaye di am suñu borom rek weesu na ko. doo nag dëgmal borom boo xam ni ndax garaat balaa nga ko wut da nga koy xam. dëgg la est-ce que ndax ña jiitu kenn du leen sikk ci ñàkk guñ ñàkk wut garaat bii sëñ bi wax. ndax xamuñu ko woon. dëgg la waaye suñ borom nag mooy orchestré noonu ay mbiram. yow ma alastu bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a tontu. suñ borom la neex. dëgg la. suñ borom mooy le plus grand metteur en scène. waaw bu ñu naan wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakirin maakirin stratège lañ koy firee maanaam ki gën a mën a teg stratégie. adduna si ci boppam sax stratégie la. ndax bu suñ borom ne seytaane moo wëlbati xelum diw ba ñu mu def nangam tax ñoo ñëw fii loolu suñ borom rek la ne. kon ci biir organisation suñ borom ci la Sëñ Tuubaa ne ci la indil jamono. kii nga xam ne ñu ngi koy wut a xam te liñ ci mën a xam suñ ko xamoon sax mu doy sëkk ndax lay digganteem ak boromam damay faral di wax ni loola mën naa am sax yitteelunu ndax buñ ca duggee mën nañ caa lab waaye ana ñun suñ digganteeg sëñ bi lan la li tax sëñ bi ñëw te suñ borom tëliwul ba ñàkk a mën a defal Sëñ Tuubaa li mu ko defal te du jaar ci kaw suuf suñ borom tëliwul loolu ndax am na ñoo xam ne jaaruñu ci kaw suuf suñu borom defal na leen lam leen war a defal kon bu Sëñ Tuubaa jaaree ci kaw suuf ñu di ko gis ñu naan fii la gënee jamono ñu naan kii mooy waajuram ñu naan fii la jànge fii la nangame mu daj ci tukkeem bi loo xam ne wax na ni du ko wax am na loo xam ni tegg na mayu ko mu wax ko coono boobu sëñ bi toggoo te suñ borom mën nañ ko defal te du ko toggoo kon am na lu nu suñ borom bëgg a wan ci Sëñ Tuubaa am na lu mu nu bëgg a jàngal ci àdduna am na lu mu nu bëgg a xamal ci suñ bopp xamal ñu ne am na loo xam ne ab coono ak dogu ak yitte ak pastéef moo koy maye waaw adduna suñ borom bu la fa xasee indi rek am na lu mu la fiy def loo xam ne nga xam ko nga ñàkk koo xam war nga caa nekk fii ñu nekk ci bitim réew damay faral di saxal ci seen i nopp ni leen ku jàpp ni taalibe bu jàpp ni wut si alal moo la indi bitim réew xamoo li xew yàlla na nga ko teel a xam am na ñoo xam ne nag def nañ fi ay fukk ñaar fukk fanweeri at xëy na desee xam li leen fi indi waaw ndax am na ñoo xam ni mosu ñoo génn Sénégal sëñ Alioune Badara te mën nañu maa fay sama téeméeri morom te xalaatuñu fee teew ñoo xam ne mosu ñoo génn Touba rek bëgguñu ko sax kon su nit ki fu mu toll nay xam li ko tax a ne foofa la ko war fam ca war a jaar ak yoon moom war a teg tànkam damay wax ni Sëñ Tuubaa école la boo xam ne lépp loo jël ci liy doxal am réew wala aw askan benn rek boo ci jël ñu jàng ko jëmbat ko ci xolu ñi nga xam ne ñoom lañu fas yéene yar day doy sëkk du soxla ñuy def beneen détermination nun am na loo xam ne sëriñ bi la ko may loolu la maanaam yitte ju kawe
yitte ju kawe. ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ngoog saa su ne rek. yitte ju kawe moo am Sëñ Tuubaa lu mu am. ci lu nu mën a wax. ndax wax na ni suñ borom may na ko ba may ko loo xam ne sakku ko woon moom. xamu ko woon. kon nag loolu waaye moom yitteem am na lu mu ko may. talabta rasulillahi li fawqa matlabi. mu ngoog est-ce que. kon yitteem am na lu mu ko may kon amul looy taxawal ci àdduna. te du yitte nga ca war a jëmbat. école yitte dañ ko war a ubbi. école yitte xanaa école yitte dañ ko war a ubbi. la ilaha illallah di xamle ana ku am yitte nu muy mel xam nga sax. yitte mel na ni suñ borom moo koy jëmbat ci xol doomu aadama xëy na. léeg-léeg waaye am na melokaan yoo xam ni moom la ki am yitte war a am. loolu lañ war a jàng. melokaan waaw. farlu Sëñ Tuubaa li ko caractériser lépp ci liñ mën a gis. ci doxinam. boo ci jël day dellu ci yitteem ju kawe. est-ce que. ba ci li ko suñ borom may. dellu ci yitteem ju kawe génnul yitte. damay dégg sëñ Mamour Ndox di wax naan sama maam Cheikh Ibrahima Fall ne ni yitte moo yettu bunt. sëñ Mamour kon daaw. lii may wax moo ma ko gën a xam fuuf. ndeysaan. ndax bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. feeñoo ci bi muy yoonu murit di taxaw. dañ ci war a dellu signal bi. waaw rabbi ashaabaka bil himmati. waaw yitte himma. moo yitte de. yonent bi magum jëm mu toll ni moom. mag mu toll ni Sëñ Tuubaa. suñ boroom ku toll ni moom. wax loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ku toll ni yonent bi. mu jëm ci ku toll ni Sëñ Tuubaa baat bu mu wax ci jotaay booba. baat bu am solo la. te ba mu ñëwee loolu rek la ko wax rabbi ashaabaki bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. wa rabbi kulli waahidin minhum bi maa yaliqu bihi. Masha Allah. na nga leen yar ci yitte ju kawe te bu leen yar ci am njàngum kese. am na ñoo xam sax dañoo yemal foofu wax ji. jàpp ni Sëñ Tuubaa yitte woowul xam-xam ak jàng déedéet. te fekk sonn na ci coono boo xam ni. néew na ko ci sonn. waaw kon ñun suñ digg ak sëriñ bi man jàpp naa ni loolu la. yéem nañu. ndax ne ko naar bay misaale dafay mel ni suñ borom da koo bind. ni ko jëyi àdduna. ñuy laaj ana ko mu delloo ko. nee na saa soosu nga xam ni moom la mooy saa jëyi jooju nee na saa soosu la Sëñ Tuubaa def ci jamono saa soosu it lañ ko gis di laaj ku mu doon suñ borom delloo ko waaye saa soosu sëñ bi jëf na fi loo xam ni junni góor suñ ko bëggoon duñ ko man ak wér te sëriñ bi himma la ko suñ borom la ko suñ borom yarloo te bu fekkoon ni moom sëñ bi rek la concerné comme ni ko ni ñuy waxee du ni ko rabbi ashaabaka bil himmati waaw mu ngoog ndax sëñ bi moom mel na melokaan woo xam ni mel na suñ borom bëgg. Sëñ Tuubaa lu universel la mais fi may duggee sax mooy cette universalité boobu ndax dégg nañ ko bu baax a baax. damay wax ne Sëñ Tuubaa dañoo dugal ci universel. nu génn ci suñ bopp. ndax sëriñ bi buñ fàtte ni yeesal diine yi yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon a jóg. dëgg la de te woote boobu kat. bàyyiwul kenn ku ko nangu nag yaa ngi dugg ci kilifteefug yàlla nga xam ni dinañ la digal di la tere waaye ku ko nangoo ku ko nanguwul ñëpp la concerné maanaam suñ borom da ko jox adduna si wax leen nii ngeen war a def nii ngeen war a mel lii laa bëgg ci yéen lii laa bëgg ngeen mel ko loolu mooy lislaam li fi mus a ñëw lépp ci diine lislaam la maanaam lislaam ju mat ji nag mooy ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi nga xam ne beneen yoon du ñëw ginnaawam sëriñ bi loolu la yeesal si dëgg la il Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu ca gës bu mi na mu ne wa biye jaddidi sabil bilaa xidan aw alami waxe nañu ko nu ne tey dëgg la de kon message bu mënta ñàkk universel waaye suñ borom moo dul def loo xam ne c'est hors sol maanaam doomu aadama soo ko yónnee ci doomu aadama dafay amu askan am fu mu ganee jamono am fu mu nekk loola nag mën naa doon cat léeg-léeg mën naa doon blocage damay wax ni jafe-jafe bi rëy bi njëkk a am mooy sëñ bi ni mu ñu ëlëmee nga xam ni dikk na mel nii mu mel te ñu jàppoon ne ku weex rek a koy mel ku ñuul du ni mel loolu moo ñu yóbbee ndax lu ñu baaxoon gis si ñu weex ñi la mu ngoog moo ñu yóbbee ñu alawti ko goo xam ne démb rek maa ngi ci waxtaan ak seen benn xarit ma ne ko maanaam murid yi dafa bokk ci seen mbir. dañ ni ko katam liis daal nga xamante ne jéem ñu ko am bokk ak kenn. mu ngoog te léeg-léeg sax sëñ bi man loolu daf may dal. maanaam yaatal gi mbir mi. yombut. ndax suñ borom ci boppam.
ñu baree bari ñi mu sàkk wax nañ ko ni wan nañ ko gannaaw ci na ma ko mën a waxe wallaay dëgg la waaye yaatal gi dafa war ndax dafa am ñoo xam ne loolu mooy seen mission waaye léeg-léeg nga yegg ci ba foo xam ne da ngay bëgg dund sëriñ bi dundin moo xam ne képp koo xam ne kii dafa mel ni ku xamul sëñ bi wala kuy indi jafe-jafe da nga naan moo xam bi ma ko waxee démb sama benn xarit dañu ma diiréet loolu nag na doon benn instant rek waaye da ngay xam ni yaatal gi nag dafa war ndax mbir su fekkee da nga xam ni dafa baax te mooy li gën ci àdduna te ay solution lay indi ci àdduna kon waroo koo yor yow rek waaye universalisation bi am na jafe-jafe bu ma waxee ni sëñ bi dañu inscrire d'emblée dans l'universel ndax sëriñ bi lu ma si bind ci li ñu xam ci arab la ko bind dëgg la wër na de loolu man nga ni li tax alxuraan li mu nekk arab moo tax sëñ bi def ko waaye am na beneen secret bu nekk ci biir muy arab dafa nekk l'une des langues internationales fi mu nekk nii depuis des années mook anglais ak yeneen làkk yi donc day làkk woo xam ni boo ko làkkee rek c'est une langue universelle barke bi nag soog caa laxasu nga xam ni suñ borom moo ko tànn indi ko ci làkk indi alxuraan ci làkk woowu waaye ni mu ko génnee nga xam ni sëñ bi ñàkkute dégg wolof mukk ndax wax nañ ni ku gën a dégg wolof sëriñ bi xamisu ko dëgg la am na wolof yu muy wax yoo xam ni sax léeg-léeg dañuy jàpp ni loolu duy wolof waaw dégg gi wolof moom kenn nattabliwu ko comme te xam gi ni ñu koy bindee ndax sëñ Mbay Jaxateeg sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye Samba Diarra Mbaye sax mu ngi wax ni moom waxande laa wuñ tëji wax suñ ma ubbee may làmmiñam dëgg la de làmmiñam sëñ bi maanaam kon ñoom ci seen bopp sëñ bi moo leen def ni ñu mel ci wolof Cheikh Moussa Ka li ngeen di wolof moo tee ma def koy arab yu wér mu ngoog kon ku ci nekk ñoom sëñ bi la def ni mel ci làkk woo xam ni mooy làkku sëñ bi wu ñu xam waaye teewul moom li mu bind lépp mu bind ko ci arab donc génne na ko ubbi na ko bu fekkee ne nag ñun dañoo delluwaat tëjaat ko war nañ ko tëjiwaat waaw maa ngi gis nag wax dëgg liggéey bu am solo buñ ciy def ci yaatal mbind mi ci mbindum mu gën a yaatu nga xam ni comme mbindum kaamil mi ni ñu koy bindee gis naa ñu koy def xasida yi di ko def ay diiwaan di ko yaatal waaye nag sëñ Alioune Badara ma wax ni waaw nun defuñu loolu ngir def nit ñi ay murit li may wax nag dina jaaxal ñu bari gis nga fi mu ne man su may wax ci sëñ Tubaa ci ku xamul sëñ Tubaa wala ku dulub jullit wala du murit jubluwuma ci nga doon ab murit wala nga doon jullit déedéet dama cey jubloo wax ne rek am na ko suñ borom yónnee àdduna koo xam ni jàpp naa ni waruta yem ci man ma koy xam man rek wala ma ciy xam dara te man la koo xamal yow te defuma ko da nga nekku jullit ëllëg wala doo ko nekk loolu sa diggante la ak yàlla ndax yàlla nag mooy jubal ku ko neex waaye ñun suñu devoir mooy loolu mooy xamle sëriñ bi kéem lañ ca xam dëgg la ak yëg-yëg nag du yomb dëgg la du yomb a leeral waaye am na défi boo xam ne war nañ koo relever sëñ Mamour danaan yëg luñ ngeen ab yëg-yëg moom kuñ ko yëgalul doo ko mën a yëg loolu wér kon nag maanaam li ngay mën rek mooy bay si sa wàll kem kàttan te it défi bi mooy wax ak koo xam ne bokku leen pas-pas tey waxe pas-pas tam xam li ngay wax dëgg la loolu mooy jafe-jafe bi gën a rëy te maa ngi yaakaar ni sëñ bee ciy dimbalee rek dëgg la képp sëñ bee ciy dimbalee ndax léeg-léeg nga wax loo xam ni boo paree ba dégluwaat wax ja di nga xam ni lii du say wax waaw sëñ bee ciy dimbalee kon sëñ bi moom mën na boppam dëgg la li ñuy def rek mooy lii nga def yaatal gi ak ñëw gi diñu dimbali mu ngoog rawatina si màggal gi nga xamante ni moom lañ jëm ñu ngi wax si wàllu universalité de l'enseignement de maanaam si njàngaleem Sëriñ Tuubaa maanaam ni mu waree daj kàpp jamono ak ni ñu waree xam sëriñ bi si ñu ko war a mën a xam ni mu waree daj kàpp jamono ndax màggal gi du si ab jéego du si teg mën a teg ak jéego yoo xamante ni liñ ko mën a waxee daal si wolof dëgg la voilà màggal gi ak dimension ak nan la war a mën a jariñee àdduna wërngal képp nag laa wax maa ngi yaakaar ni màggal gi mooy occasion boo xam ni dafay daje ci nit ñu wute damay bañ a wax lu ma wóorul waaye mën naa ni bëriwul fu ñu daje dëgg la ci ñoo xam ni l'islam la ñu bokk waaye bokkuñu ay pas-pas ndax boo xoolee sunniti ak chiite yi aqida bi ci boppam ci lañ wutee dëgg la waaw nga xam ne ñoom am nañ beneen pas-pas bu ñu am boo xam ne bokkul ak suñu bos nga génn l'islam nga nañ des l'islam ba tey am ñoo xam ni ñii dàq nañu tasawuf wax ni loolu c'est une hérésie
teewul ñooñu ñëpp dañuy daje Touba. dëgg la de dëgg la de. nga génn l'islam ñoo xam ni daje Touba mu ko amul ku am pas-pas ci àdduna ak ku ko amul ku dul ñëw ndax ki ñaara fi nekk ki am pas-pasu diine ndax sëñ bi sax doona ko leer maanaam murit ñëpp ay murit lañ ay muridullah moo am ak muridu leneen dëgg la ku dul muridullah yaa ngi ci muridu leneen dëgg la kon amul ku benn xeetu doomu aadama bu dul ñëw bul ko tënk ci ku weex ak ku ñuul wala ku mboq déedéet ndax li ëppal solo suñu borom mooy pas-pas te ñu ci bari ci ñoom dinañu teew ci màggal bi kon yaakaar naa ni creuser la boo xam ni ndaje la moo xam ni événement la boo xam ni li nga xam ni moom laa waxoon ci Sëñ Muntaxa sànq muy dañoo desee xam dimension desee gëstuwaat taxawaayam màggal gi it xaw na mu cee dal maanaam sama classe gi maanaam ni ko sëñ bi santaanee ñu ngi ciy jéem lu ñu man waaye sëñ bi mbiram dafa barkeel day mbirum yàlla sëñ Tuubaa mbiram day mbirum yàlla ndigalam di tukkee ci ndigalul yàlla ba lépp loo xam ne lii def nga ko ci ndax sëñ Fallu moo ko wootee Tuubaa buñ ko fàtte ndax sëñ bi boobu bi mu koy digle mu ngi jaaree 1947 janvier le 11 janvier 47 lañ ko njëkkee defee Touba. mu ne lu waaye di defee ko si dëkk bi moo ko gënal mu ngoog te booba sëñ Fallu mooy sëñ Touba. waaw bu wër kon ndigalul yàlla lu sëñ Touba joxe dafa am yeneen njariñ yu cay tukkee yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar sëriñ Touba ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd di ko tudd ak it ñi bokk ak moom am réew xam na wala aw askan am na luñ ci war a wan adduna sur le plan économique sur le plan social sur le plan culturel sur le plan économique sëñ Mamour bi ma xamee ne dina ñëw dafa am réflexion bu ma dikkal ci maanaam li ñuy wax économie waaw nga xam ni un bien économique dañoo wax ni mooy li koy définir mooy la rareté nga xam ni or li ko tax a cher mooy li tax mu gën a cher suuf si wala përëm or dafa gën a raar moo tax mu gën a cher dëgg la waaye ñun suñu pas-pas li nu yitteel ci li suñu borom sàkk mooy jëfandiku ci kéem li nga xam ne moom lañ ci soxla loolu mooy économie ci noonu jëfandikoo kéem li nga xam ne moom lañu soxla ci li suñu borom sàkk nangoo liggéey néew yi bëgg-bëgg. nangoo liggéey néew yi bëgg-bëgg. loolu mooy l'économie. tey en réalité. parce que beneen pensée bu ñu indil rek. indil nañu jafe-jafe. beneen pensée bu ñu indil xool ko indil nañu jafe-jafe. ba ci crise yi ngay gis nga xam ni am na crise yu ñëw fi mu ne ñu ngi ci crise ñu ngi ci inflation bu doy waar. Sénégal nit ñi li ñuy jëndee prix yi doy na waar léegi. donc c'est des crises cycliques loolu li ko indi. mooy dañoo delluwul ci li nu yàlla mooñaale li nu yàlla sant mooy jëfandikoo ci li nga xam ni moom moo ni ko sàkkal kim lañ ca soxla bàyyee ñeneen ñu jëfandikoo kim lañu soxla dajale jëmale bu kenn xamut loolu lislaam xamu ko kenn du gëm sa ngëm mat ngay dajale loo xam ni ñii ci sa wet duñu lekk duñu naan wala soxla nañ ko te mënuñu ko lekk loolu mooy l'économie sama benn xarit bu ñuy wax Alioune Dione dinay wax l'économie immédiate xam naa ni damay bañ a trahir pensée waaye man lii laa tuddee économie immédiate nga xam ne day da lay fajal say soxla waaye doo ci yegg ci yàq wala nga di ko bëgg-bëggin woo xam ni dana jéggi dayo ba mu lay indil ay jafe-jafe ci sa wàllu nekkin kon daal loolu bokk na ci yi nga xam ne war nañ koo xamal adduna bi war leen a xamal ni Sëñ Tuubaa daal creuset de solution la boo xam ne xëy na nga ñàkk koo xam waaye bu ñu ko gëstu woon ñaar ñett rek yaakaar naa dinañu indil ay solution ci jafe-jafe yi àdduna bi nekk. ci jafe-jafe yi àdduna te màggal gi nekk ci. vitrine bu am solo. ñu war koo gën a xóotal bu baax a baax. bu xóotal bu baax a baax. fépp si àdduna rawatina fii mbokki taalibe yi nekk di fi liggéeyal Serigne Touba. di Europe ak fu dul Europe maanaam en tout cas les Sénégalais bon murid yi nekk ci diaspora bi à l'étranger de manière générale maanaam ni ñuy porter message yu Serigne Touba bi ban jàngat nga ci am. gis naa ni bu fekkoon ma sànq maa ngi koy wax maanaam ñu ci bari ci ñun bi ñuy ñëw dañoo ñëw ngir wut si loolu la ñu fas waaye nit moo mënta nekk foo fenn te du dund pas-pasam wala muy dund li mu gëm loolu doomu aadama mënu ko buñ ko gën a yaatal sax dañuy wax culture doomu aadama
mënu koo bàyyi fenn ndax fu mu dem loolu moo koy caractériser mooy tax mu doon nit moo doon identité kon nit mënut a ñàkk fi mu nekk mu di fa dund la mu gëm ak pas-pasam murit nag murit gi day identité am maanaam fi mu ne man léeg-léeg sax dama ci xaw a xababal ndax léeg-léeg ma génn ci dem ci barab yoo xam ni maanaam du ñuy mbokk taalibe duñ dara waaye maanaam ni ma fay nekk à l'aise ci li ma sol wala li ma xalaat wala li may wax ak ni ma amee facilité ci wax ak nit ki ci Sëñ Tuubaa te xamul sax kuy Sëñ Tuubaa loolu yaakaar naa ne yàgg fii dina ko maye waaw boo soog a ñëw sax léeg-léeg parce que ñi fi njëkk ñëw nga xam ñoo taxawal kër Sëñ Tuubaa gi ñooñu amoon nañ jafe-jafe dans les années 70 booba boo solee lii sax dañ naan robb nga sol maanaam gisin mu kéemaane lañ amoon woo xam ne waaye léegi fi ne maa ngi yéen dañoo waaxu ba dugg sol lu ñu bëgg a sol te fee yor naa fa baylaat bu réer yi boo xam ne say ma neexee sol loolu dafa bokk ci lii wane wane yoon wi mën naa ni ndax nit dina dugg ci mbir te xeme ma ko ci dugal waaye nag buñ ci yem c'est ça le défi buñ ci yem maanaam buñ ñu gisee ñuy dugg ko génn di màggal ak di jàng xasida ak di bég ak di ñàkk am stress ndax murit li muy jëkk dindi ci yow mooy loolu maanaam di stressé ci nangam ak di xalaat ëllëg danaa am nangam ak déet loolu day denc ci xolu murit bu yàggee dund Sëñ Tuubaa waaye loolu nit ñi dinañ ko gis waaye duñu xam ana lan moo ko waral man bi may soog a ñëw fii yàlla dogaloon na fi ma doon liggéeyee université bi ma doon jàngee fi laa doon liggéey maanaam dañ maa jëloon foofu ci benn centre informatique may encadrer étudiants yi ci ñuy créer ay session ak yooyu léegi nag dama daan booba xasida yi sax bëriwul ci internet bi waaye dama daan def sama casque di déglu xasida yi su ma amul lu ma def rek toog di déglu waaye benn bis sama benn collègue dafa ma ni yow saa su nekk yaa ngi déglu xasida yi non dafa ne ma yaa ngi di am na daal looy déglu waaw te kooka du sénégalais du dara daa ne ma déglu ma daal di koy jox mu déglu maanaam dafa ma ni maanaam c'est tellement apaisant xamul li may wax xamul li muy wax xamul li may déglu lan la waaye moom gisoon seetlu woon na ci man ak dal lu jëkk loolu mu daal di ni nag kon ndeke xëy na lii bokk na ci li nga xam ne moo tax kii dal gii man xaw ma ci dara man wax dëgg yàlla xaw ma ci dara xaw ma ni loolu la xaw ma ni woon sax man dal naa waaw pour wax la ni suñu xasee gis dara maanaam xemmem ko défi bi nag mooy fexe leen leeral nag lu mu doon ana lii lan la loolu nag yaakaar naa ni def nañ ci jéego yu am solo ay at a ngi nii ñi ñu jiitu fii def nañ ko ñi ñu jiitu def nañ ko ñu ngi wéy di ko def waaye am na yeneen jéego yu ñu war a seqi nag jëm ci nag doon jox ko un caractère scientifique yéeg nag ci barab yi nga xam ne yu mel ni université yi mais Sëñ Aliou Badara léeg-léeg da ngay dem ci université bibliothèque bu réy boo xam ne à chaque fois day am ay rayons yoo xam ni c'est des études africaines wala des études religieuses wala yu demee noonu doo fa gis benn téere Sëñ Tuubaa loolu ak li Sëriñ Tuubaa bind loolu la ñu war a jëkk a liggéey àdduna mu nga li sëñ bi bind moom fépp fu ñuy wanee am bind dafa wax l'islam ak diine war na fa dem loolu c'est un premier défi bi ci topp mooy ñi nga xam ne ñooy gëstu ci yoon wi am na ay erreurs yu ñu daan def bi ñuy ñëw ñu ngi wax téere bu ñu bindoon daaw maag sëñ Mbaye Guèye Sylla maa ngi koy nuyu bu baax di ci jubbanti ay njuumte yu ñu mën a tuddee ay njuumte yu benn bindkat defoon histoire générale du Sénégal it defoon nañ ay njuumte yu rëy yenn yi sax ay toj pénc la ñu di ko jubbanti waaye da ngay xam ne léeg-léeg ñuy bind dañ ñoo amul niveau man noonu laa ko jàppee maanaam am na ci ñoo xam ne yàq leen tax a jóg loolu dëgg la waaye am na ci ñoo xam ne dañoo amul niveau yegguñu ci xam ci Sëñ Tuubaa lu doy loo xam ne dinañ ci mën a bind lu wér mais est-ce que am na ay sources aussi de documentation ci sëriñ bi mu ngoog loolu ñun ñii ñoo ci war a gën a liggéey yu universel daal yu ubbeeku loolu nga xamante ni ku bëgg a jug ko dem si rek da nga si dem te mu doon ay sources yu crédible mu ngoog sources yi nga xam ne xam nañ ko déjà ñun nga xam ne mooy Minanul Baaxil Xadiim Minahul Misxiya ak Irwaawu Nadim téere yooyu yëpp xam nga yooyu téere yu wér la ay delluwaay la yoo xam ni
ñun ñii ñëpp ku ñu ci citeel téere boobu dina la doy ab delluwaay waaye téere yooyu foo ko gis ci àdduna waaw moom laa ndax loolu lañ war a jëkk a tàmbalee liggéey exactement loolu jàpp naa ni fexe ba mu war delluwaay yi waaw ba mu daj àdduna mu ngoog mu daj àdduna Jazaw Shakur bi nga xam ni carnet de voyage la bu Sëñ Tuubaa loolu kuy wax ci Sëñ Tuubaa wala nga bëgg a xamle Sëñ Tuubaa war ngaa fexe ba mu nekk ba mu nekk say loxo wala bu nekkul say loxo it mu nekk ci librairie wala mu nekk ci bibliothèque boo xam ni ku tëb su gisul kenn ku ko mën a wax ci Sëñ Tuubaa it dana mën a dem ci téere xam ca lu ko doy lu wér bu ko defee nag gëstu moom da ngay xóotal bu fekkee dafa bëgg dem Touba wala mu bëgg a dem Daaru Salaam wala mu bëgg a dem fu nekk ngir nga bëgg a xóotal wala mu liir yeneen ouvrage loolu ci gëstu la bokk waaye delluwaay yi nga xam ni ñëpp nangu nañ ne ay delluwaay lañ moom yooyu dañoo war a disponible fépp ci langue yëpp nag toutes les langues internationales loolu yaakaar naa ni waaw te loolu mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk si biti di dund ak yeneen en tout cas yeneen mbokk yi si biti en tout cas war nañ ko porter bu baax a baax daal ndax fii dañuy faral di wax ni mag sëñ Mamour fu ñu dem si Europe dañ naan leen pourquoi suñu ñëwee seen xew-xew yi que des Sénégalais lañ fay dajeel mooy tëju bi ce qui veut dire que kon muritu biti réew yi xam naa ni côté boobu moom seen waar la boo xamante ni danañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam naa ni fi ma bëgg ñu tëjee rek ñu ngi lay ziar bu baax tey bëgg si maanaam niveau waxtaan wu am solo bi mooy suñu jàmbaar ju mag ja maam Cheikh Ibrahima Fall foofu moom ban kàddu nga ciy duggee xam naa ci maanaam pasam ci Serigne Touba nga xamante ni ba nii moom jéemul moom dara njabootam jéemuñoo moom dara seen lépp dañ kaa jébbal le don de soi bi ñu def jëmale ko si Serigne Touba xam nga boo xoolee adduna bii sëñ Bay Jaxate dafa wax lu am solo am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéewuruwul yomb ba max dëgg la de adduna sii jafe-jafe bi nga xam ne mooy jafe-jafe principal bi mooy crise d'autorité Cheikh Ibrahima Fall mooy école jàngale nangu kilifteef dëgg la te gis nga ñàkk kilifa ak maanaam am kilifa ñàkk kilifa gu mat kilifa ak ñàkk kilifteef maanaam adduna bi fii ba déwén waaw na ngay xalaat ci li ma la wax del gëstu ci li ma la wax amul leen benn problème booy yëkkati te du crise d'autorité nga ca fekk moo ko lal ak wér kilifteef mënut a ñàkk suñ borom mooy suñu kilifa ñun ñëpp waaye dafa am nu mu tëddee adduna joxe ñoo xam ne des leen a war a yilif am ñoo xam ne dañoo war a nangu kilifteef te wax nañu ni ku nanguwul kilifteef matoo kenn kilifa sëñ Tuubaa ni li anna man hadima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu haysu qasada Cheikh Ibrahima Fall nag mënta ñàkk Cheikh Ibrahima Fall nag li tax man ma gëm te jàpp ni mooy solution bi nga xam ne moom la ñu sëñ Tuubaa joxoñ ndax sànq damay wax ni sëñ Tuubaa c'est un creuset de solution creuset mooy loo xam ne da nga fay fekk lu doon ci solution waaye yoon wi gën a gaaw man jàpp naa ni mooy Cheikh Ibrahima ndax dafa sëñ Tuubaa lim ne tawaytu tarixal xaw mi nga xam ni suñ borom daf koo taxañal yoonu gaa yu baax yi waaye sëñ bi dañoo taxañal solution ndax solution li tax nga am ko mooy da ngay gëstu di gëstu ba xam problème bi déjà xam nga problème boo xamul mënoo indi solution bi waaye sëñ bi dafa xam problème bi ba noppi indi solution bi ba noppi joxoñ ñu koo xam ni moo dund solution bi nga xam ni moom jëfam ak waxam ak yëngoom lépp ci solution boobu la te bu ñu ko réglé muy la crise d'autorité Baye Fall mooy koo xam ni kii ci kilifteef moo ko caractérisé waaw maanaam wàcce gi boppam ak di def yaa ngi wax ci mbale mi loolu yaakaar naa ni mooy dayop nangu kilifteef maanaam ñi nga xam ni ñooy taqal xamuñu li ñu taqal sama classe yi nga xam ni fu ñu nekk dañ fay taqal waaye yow booy ñëwaatee fekk mu set wicc te mu wóor la ni seetaloo ko ka ko seetal kooka dafa maanaam ak Baye Fall dafa jan goo xam ne maanaam leeral ko sax dana jafe maanaam ku jeex tàkk ci boromam koo xam ne amatul yëg-yëg ci boppam amatul lu muy sentir amatul lu muy bëgg ak lu muy bañ amatul lu tax ak lu set sëñ Tuubaa nga xam ne mooy géej gi nga xam ne bu ci ab sën tàbbi woon sax dee sutul xam ab sën la am déet loolu Cheikh Ibra laa ne
yoonu solution bi gën a gaaw. moom mooy Cheikh Ibra te sëñ Touba ñu ko joxoon. waaw xam nga sëñ Alioune Badara xaw ma dese nañu tuuti seen déet. waaye sëñ Touba li ko caractériser mooy dadul ab théoricien boo xam ne. maanaam école de pensée yi ngay dégg. ku ñuy wax Keynes. nga xam ni c'est le chef du keynésianisme. Keynes xamul ni sax moo créé keynésianisme xamoon nga loolu. xamu ko sax maanaam ginnaawam lañ xalaat ni moom lii kat warees na koo tuddee noonu. école de pensée. sama xarit Khadim Bamba Diagne bu ma déggee dina confirmer li may wax bu baax a baax. li muy wax da koo jëf ba noppi. wala mu il est en train de le faire wala def na ko ba noppi. dëgg la sëñ Saliou da daan wax ni yoonu sëñ Touba yi du yoonu dem leen ma ñëw yoonu ñëw leen ñu dem la. sëñ Touba ñëw leen ñu dem la woote te dem gi dafa am aw yoon. dafa am aw yoon bu ñu nee sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine loolu ñu ngi koy wax waaye lu ñu école la ñu war a tijji di ko jàngale. ana lu di bunt mooy lan. ndax da nga jaar ci yoon ba ñëw ci bunt.